خاتما لدور والبساط قصد الوداع الجيل يا متعلم كن خاتما لدور والبساط قصد الوداع الجيل يا متعلم لا تسير سواء فكن متجاندا حتى تسون الناس أنك منعم علم لا يدار من يسعد بل ربنا عبدا صبورا يلم رحيم على تسير بمتارها يا ويلك زلي يتجمجم لا تستجب برزق رب الورى متكافل الرزق الذي يتعلم وسائل إلى هدي دينه متعرضا إذ لا ينال العلم زل مجرم ناهيك واهب والهواني وتسير إنت من أميرنا لا تلزم لا تزدري دنيا بوجه. asalaamaaleykum wa rahmatullah ci turu Serigne Saliou Dieng asalaamaaleykum wa rahmatullah ci turu village Touba Bouhatoul Moubarak Serigne bi ahlan wa sahlan ginnaaw bu ñu santee yàlla julli ci yonent bi sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ñi ngi lay sant bu baax a baax ci sa tànk yu tedd yii nga yëkkati doxantu ba agsi fii ci village bi di bureau village Touba Bouhatoul Moubarak ci turu chef de village bi ak mbooloom Touba Bouhatoul Moubarak yëpp ñi ngi lay jotal ak cant bu am ab tàmbali waaye amut ab yamu di ñaan suñu borom bi nga xam ne si nii lu mu kaweel mu kawe yàlla na kaweel say mbir barke Sëñ Touba di ñaan aussi Serigne Mountakha suñu borom yàggal ko fi ba naal yi nga xam ne si nii commencé na ko ci dëkkam maamam bu tëdd bii mu àggale ko ci coobareem ci ànd koog yow Serigne bi ginnaaw nuyoo chef de village Touba Bouhatoul Moubarak bi ak population wu Touba Bouhatoul Moubarak ñi ngi lay sant bu baax a baax ci jóg gi nga jóg ñëw ba agsi fii seet ci bureau bi di la gaaral tuuti ci loo xam ne la ca ëpp sax saafara ngeen ko waaye du tee bu yàlla dogalee Serigne Touba dénk la ngay saytu li mu la dénk dana am ñoo xam ne si nii nañuy gisee ak na ngay gisee du benn bu ginnaaw loolu it dëkk bi lu fi jàkk yéen a ko jagal amul lenn lu ñuy jàmbat ndax poste de santé ngi nii natt nañ fi tali courant baa ngi nii te lépp yéen a ko fi indi kon loola duñ ca ñëw ndax xam ngeen li fi war te da ngeen ko def na mu waree kon loola duñ ci ñëw waaye Serigne Saliou Dieng mii nga xam ne si rahmatullah alayhi Serigne Saliou moo ko dénkoon village bi en 1996 te village bi ëpp commune bu Diourbel ëpp commune bu Mbacké ndax dem na ci 36 574 parcelles dem ci 150 000 habitants loolu bari na équivalence bari na commune yoo xam ne si nii moo leen ëpp boo duggee Mbacké boo duggee Bambey boo duggee Diourbel commune yëpp yu bari ngay boole mu doon benn commune kon am nañ équivalence su commune te teewul mu di village bi nag ñu teg ko ci loxoy Serigne Saliou Dieng mii mu nekk chef de village bi yàlla def na liggéey bi mucc na ayib lool macha allah ñu ngi koy ci sant bu baax a baax ndax it koo xam ne dénk nañu lu toll ci fanweeri junni buntu kër te néewuñu immeuble bee yaa ko moom wala château bee néew na lu muy am ci réew mi ñu nekk te loolu amut benn kër la am ma nga jannatul maxwa mooy kër go sëñ Saliou mayoon kon loolu yàlla na ko ci suñu borom gën a fay ak ci barkeb sëñ Touba la ca dolliku mooy
sëriñ bi fii nga xam ne mooy Bouhatoul Moubarak am na fi ay nit yoo xam ne seen i ci moomeelu sëriñ bi lañ nekk waaye day mel ni li sëriñ bi def gënalu leen na ko sëriñ bi defee loolu nag yàlla nañu ci yàlla musa wala yasi bi laa ni ñu koy waxee ndax ñun lépp lu sëriñ bi def baa mu dogal ko gënal nañu neex nañu te noonu lañ koy bëggee am na fi ñoo xam ne si ni léegam ci biir njaboot gi dana am ñu bëgg ay barab yoo xam ne si nii xëy na duñu ko lañ cay soxla bayal ba ñuy soxla duñu ko amee duñu ko mën a amee ci biir dëkk ba ñu ñëw ba fii gis fi lu ni mel dem ca sëñ Muntaxa mu yebal la ci sa jëmm ju tedd ji nga woo chef de village bi ni ko barab sangam di jox nañ ko kilifa sangam am na fi amate fi bu ñu demee di ko wan kilifa yooyu léegam ca koñ booba dana am ñu ca génn naan sëñ bi santaaniwu ko ak bu ñu fa sampee ñu sempi quartier bii ñu nekk di Taïba yàlla def na jox nañ fi njabootuk si Abdoul Ahad Xaadimu Rasuul ay barab yoo xam ne si nii boo xoolee ci plan bi juróom benn pàkk la kañ ko jox ab jàngalekatub alxuraan la sëñ Seex Lagan lañ ko wax sëñ Seex Jay ku ne xam na ni ci jàng ak jàngale la nekk bi ñu fa demee bëgg faa def daara la ñu wax waa koñ ba mooy sempi borno yi lañ def indi fa coow loo xam ne si nii bari woon na lool ba yaakaar naa ñu ne am na ci yoon dem nañ ci rajo yi dem ci tribunal ak lu nekk loolu nag sang bi li tax ñu koy gaaral xam nañ ni bu duggee sa noppi mën naa saafaraw ndax fii yow la sëriñ bi di déglu yow la dénk yow lay defloo yow lay waxloo te lu ëpp ci liñ fiy def ci yow lay jaare kon moo tax chef de village bi waxoon ni ci turam naa ci wax gaaral la loolu ba nga xam ne loolu bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne si daal loolu rek la ñu xalaat ni maanaam boo fi accès danañ la ko gaaral muy loo xam ne si nii dana sooxeel liggéey bi léegi daan donte du ko yàq ndax suñu ci wàllu lu mu bëgg luy am lay doon dana sooxeel liggéey bi léegam sëriñ bi village bi 96 lañ ko commencé sanc biñ ko commencé sanc 96 ak léegi dem na ci fanweeri quartier ak juróom-ñett chef de quartier yaa ngi nii toog maanaam am na juróom benn marché ñetti fonctionnel lañ ñi ngi dox am na ñaari poste de santé am na yeneen yu fi mébét yoo xam ne ak seegut li ñuy wax Pakasen natt nañ fi juróom-ñaari kilomètres mu commencé ci mbaaru Madiana yi ba ci buntu yu xonq yi fi ñuy wax buntu yu xonq yi xalaat nañ fee def brigade muy benn gendarmerie mais ak seegut moo bureau bi ñoo taxaloo mooy lii sax ci bureau bi foofu la ñu bëgg def brigade bi commandant bi ñëw na fi xool ko bañ bind kayit yi jox leen ko loolu moo doonoon li nga xam ne si nii yàlla def na moo fi amagun ci village bi. samay wax nag du weesu Serigne Sall Dieng mi ak Serigne Bass mi ndax ñoom seen mbir xawma lépp waaye xam naa ci lu bari ndax kenn ku ne bala sëñ bi sam bi ci baatin say si da xaw ma ko baatin bi da xaw ma ko waaye say si mu fekke naa ko ndax sëriñ bi Serigne Sall Dieng sëñ Bass nee na mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm ndax nii nga ko gàttandoo koo funku doo ko ni gàttandoo loolu rek sedd na xolam wutiwul ak jàppe nga ko ni si Muntaxa moo fi doon ñëw kon loolu ku mu déggu dara du la regg la ci des mooy sëñ Bass mi nga xam ne moom la sëñ Muntaxa jiital ci lu bari ci lépp moom day ab samba moom fekke naa ko waaye booba sëñ Saliou da ko doxañ rek waaye man booba xawma lu muy wax man mii la ko wooloo ne ma sëñ Bass nga ko dégg ma ne ko waaw gëj naa koy dégg mu ne ma da nga koy làmb mu ne ma waa bàyyil noonu bu ko wax dara ci takkusaan sëñ Bass woo ma ca ginnaaw ne ma man de dama demoon Ndakaaru te na mu sëñ bi bala may kër gi bëgg gisee sëñ bi ma ne ko sëñ Bass mi nga doon wax katangoo moo may woo mu ne ma woo ko mu ñëw mu ne ko Moussa mi de maa ngi doon wax ci yoroon naa dama laa nam waaye dama ko doon bu ko mbaa woowul mbaa moo la woo mu sëñ Bass ne ko woowu moo de dama fee jaar rek bala may kër ga nuyu la mu ne ko fooy yéen mu ne ko puut mu ne ko puut googee de am naa fa suuf soo xam ne si mooy dàngo googu ñuy wax dañu ma koo jox waaye dafa jafe lool dafa jafe liggéey ni 300 millions lañ ma ci fayu te it xam naa ne loolu dana jafe waaye nag dama koy di sëriñ bi sëñ Bass na ko loolu moom booba nga jàpp ne sotti na dinaa déjji bunti dinaa dagg garab yi déjji ko bun maase la ko indi la matt mi Touba sëñ bi ne ko loolu dana jafe mu ne ko dinaa ko def ñaanal ma rek sëñ Bass jóg mu ñaanal ko ba yàgg mu ne nañ ko waa ndax
xam naa ne loolu gasoil bi dana bari ma dimbali ko ci gasoil sëñ Bass dellusiwaat mu ne ko maa la wooluwaat kat ndax damaa xam ne loolu gasoil bi dana bari mu bëgg la ci dimbali sëñ Bass ne ko sa ñaan moo ma gënal gasoil ñaanal ma rek daal di jóg kaala gi rot ma for ko jox ko ngir yàkkamti génn loolu man maa ko teewee sëñ bi daal di ko ne sëñ bi jàppaat ci loxo ya daal di na ko maa ngi lay ñaanal dootoo tàggu liggéeyal Serigne Touba te booba defaguñ ko représentant kon xam nga booba ab sampam yàgg na loolu man maa ko teewee mu sëñ bi ne ma gees ne ma yow de Moussa yow mi soxla mat xanaa loolu dina baax ci yow ma ne ko waaw ñaari fan lan ci am juróom-ñaari kab yooyu ñëw ma ne ko mat ma suñ Bass doon wax ko juróom-ñaari kab yooyu ñëw na mu ne ma wàcceel li la ci doy léegi da nga yóbbu ko jëno dëj dañu yóbbu ko xel ko am na mat waaye dama bëgg liggéey bi mu ko liggéey waa mu foofa barkeel mu ne liggéey gu ko sëñ Bass bi liggéey dama bëgg foofa barkeel moo tax bëgg matt mi dem matt sax am na xel ko waaye dama bëgg matt mooma dem foofa kon day mel ni sëñ Bass bu ñëwee fii yow bu yóbboo nga sant yàlla bu baax te xam ne sab sam bu gën naa dëgër ci turu Serigne Basssirou Abdou Khadr mi nga xam ne moo ñëw tey jii di la nemmeeku si ci liggéey bi te fekk la ci barab bii nga xam ne moo comme ni ko sëñ Baye Moussa waxee ci la Serigne Saliou dëloon ci seen kanam ñoom ñëpp teg la fi di la defloo di la dindiloo te yàlla dogal ñu rafetlu Serigne Bass ñu rafetlu jëf ji lool ak doxit wi ba tax mu jóg di la nemmeeku si yow ak njaboot gi fi nekk ñi ngi lay jox nuyoo bu mag di nga jox ko sa chef de délégué de quartier yi fi nekk yëpp ak kilifa mboolem kilifa yi nekk ci village bi ak bokki taalibe yi fi nekk muy góor ak jigéen mag ak ndaw di la nuyu ci ak Moustapha mi nga xam ne sa ndaw la te lu bëree bari ci liggéey bi mu ànd ko ak yow di ko doxal ak mboolem ñi nga ko àndal ñoo ngi lay nuyu ci turu Serigne bi di la xamal ne Serigne Bass nii rek la ko suñ borom binde yàlla miy dogal def naa Moussa wax na ko ba mu jeex ndax li Moussa wax neexatu la teg dara ci Serigne Saliou moo ko xooloon ba doyloo ko seppi ko sëf ko li nga xam ne lenn la ci liggéey li ëpp ci liggéeyub Sëñ Touba bi def ko ci ndaw bi mu demee gis nga Alaaji Baare ñëw feddali ko yàlla na yàlla dolli leeram Serigne Sidi Mokhtar ñëw feddali ko yàlla na yàlla dolli leeram Serigne Mountakha ñëw ànd ko ak moom ku nekk xam na ni mu demee ak li xew ak mboolem njabootu Sëñ Touba gi nga xam ne ànd teg nañ ko ci seen kanam ñu nangu ko te nangul ko te doyloo ko loolu defe naa ne lu ñëpp xam la Serigne bi ñu lay ñaanal rek ñun ñi nga xam ne yàlla dafa dogal ngeen dénk ñu ay bànqaas ñu ànd ak mbooloo di liggéey ci dëkk bi ñun ñëpp day war nañoo maase di la ñaanal yàlla guddal sa fan te wéral say cër ndax mbiram sëriñ bi nag li sëñ Abdoul waxoon moo ko yoral boppam di seet ni mu war a doxee mu teg ko ca li ko ci ñor mu di ko doxal waaye bu fekkoon ne jamono yii ñu passé ak jamono yii ñu nekk sun borom bi tabaarakala bindewu la nii mu la binde ci mën a muñ ci yaatu ci xam ci ràññee ci mën a defare maanaam ci coordination bii nga la yàlla binde kon dana doy waar lool dana métti lool ci nit ñi te defe naa ne dana jaxasoo lool waaye lépp loo xam ne am na lëj ba ñëw ci yow ku ñëw jaaxle ba mënatul a dem wala xamatul fu mu jëm bu ñëwee bu toogee ak yow fukki minute ak juróom dana yeesaat ci taalibe dana xam fan lay jaar ba dem dana mën a régler mbir mooma mu doon def loolu nag du lu yomb ndimbalal suñ borom la ak Serigne Touba moom képp ku mu yeen dana la téeñal ba nga xam fi ngay jaar ñun day ci loolu képp koo xam ne daal yoo nga benn responsabilité wala ngay taalibe Sëñ Touba ci dëkk bii war na laa ñaanal yàlla guddal sa fan te wéral say cër ndax neex nga àndat mat nga jawrin xam nga ni ngay ji yore nit ñi ndax nit ñi lu nekk nga ci ñëpp mën a yem wala ñu tane ma ci façon bu ne bëgg-bëgg la seen bëgg-bëgg lañ am ak seen xel mu gàtt te ku ci am xalaat wala bëgg-bëgg xamatoo leneen lu dul loola waaye lu nit nëx-nëx
ak lu mbir jaxasoo ak lu nit stressé bu ñëwee ci yow boo waxtaanee ak yow da nga ko xelal ba mu génn ci loola waaye da nga ko ñaax ci sëñ Tuubaa ba muy doonaa taalibe bu bees teg ba bu demee mën a takkuwaat te loolu man xam naa ci lu wér a wér ndax ba li arab di wax meraaran ñëw naa ko ci yow dem ba jaaxle loolu ba mu ñëwee nga dem defal nii régler mbir moom ma tegaat ma ci yoon wi ma mën a dem te maa ngi ñëpp a ci yem. kon daal Serigne Sall ci turu Serigne bi mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm mi ngi ñuy ñaaxaat ñun ñi nga xam ne daf ñoo teg ci barab yi ci ndigalal Serigne Mountakha te ndox suñ digganteeg Serigne bi ñuy dem ci nit ñi nekk ci kanam nit ñi mi ngi lay sant di la gërëm ci liñ weesu waaye di ñu ñaax ci liñ jëm te te di ñu ñaanal ngir ñu am ci ngërëmal sëñ Tuubaa yow nag am na lu ma lay wax jamono bu ñu dajee ci réunion yi nee naa la sëñ Sall di ñëpp am nañ problème waaye yow yaa ci raw ndax yow day ñëpp jàpp nañ ne ku jub nga loo wax ci àddina nit ñi wóolu nañ la loo wax jàpp nañ ne lii lu wér a wér la kooku nag wala ko nit ñi tegee yow am nga jafe-jafe defe naa ne loolu wax naa la ko ci biir ab réunion ci commune ba lu bare ci kanam chef du village yëpp kon nag ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan sëriñ bi mu ñaanal ñu liggéey bii nga xam ne moom lañ ñu dénk ci dëkk bi ñu di ko doxal sun borom may ñu ci ngërëmal sëñ Touba wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Rabbi